tàngal bége jinjeer ndoxu waalo boisson punch Orange ak agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME ñoo leen di may seen émission ndekki li doon na ma fi yónnee dara ci koor gi ma toog fii waaye yónnee bi def na 40 millions xam nga lu tax bu bindee numéro bi danaan ma waxaat ku ma dégg daal di dem jëli weeram yi fële ci rédaction bi naan la 77 damay bañ a juum de nga ne lan 77 ma dem ba ne envoyé na ma mu woowaat ma ñëw mu ne ma nga ne numéro bi lan la ma ne ko alaaji ne yow lii lan la nag 77 non mais barke waxal lu ci topp nga ne lu mujj man kay pare naa ci wax ji man kay fii ne jërëjëf Mbacke kay moom léegi man kay dootuma la waxati dara ci àdduna yéeme na noppi naa ci Better wake up in the morning time Nico di la jox good vibes ndekki lu neex tàng jër Sud FM mooy number one ndekki li man moom lay déglu Sud FM salaamaaleykum Sénégal man la Beydi bi bu bees yaa ngi ci émission ndekki li ak maam Nicolas jërëjëf. Voilà, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. C'est toujours un plaisir pour nous que de vous retrouver à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission Nandité, vous qui êtes à Dakar, mais également à l'intérieur du Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Diangen de Foti, c'est un plaisir, comme tous les matins, Gannaaw bi ñu jógee week-end, dellu si waat ci semaine bile. J'espère que vous avez bien profité de ce week-end pour bien recharger les batteries, afin de bien redémarrer cette semaine en beauté. Fu ngeen mënte ne bëggati nañ leen ziarati nañ leen amati mbégte ganuy am suba su ne bu ñu xëyee àndandoog sponsor yi ak mbooleem sénégalais yi nekk Sénégal ak bitim réew di ñu bàyyi xel rawatina puisque ñu ngi en direct ci YouTube bi di leen santati ak di leen gërëmati di leen nuyooti di leen bëggati bu baax a baax équipe technique ak équipe digitale bi ma àndal yëpp ñu ngi leen yi ziar ñu joxante dig daje en direct ci YouTube ngeen mën ñu faa seetaan jamono yii ñu ne dañuy dellu di nuyu ak di bëggee ak di ziar oustaz Maodo Faye Serigne Mbacke Sylla amati mbégte nanu ko amee saa su ne bu nu dee àndandoo ak yéen kon yaa oustaz maa ngi laa ziar. maa ngi lay nuyu Nicolas di nuyu techniciens yi di nuyu Sa Bawol di nuyu Bawol yëpp di ko jaarale ci Mbacke Sylla mi nga xam ne daa juux Bawol waaye dëkku fa di nuyu itam Mbacke kon yëpp mooy kii porte parole Bawol yi léegi képp donc fa la yem nag de képp dama faa juux kon waaw da nga faa juux rek am nga fay bokk nag waaw am nga fay bokk waaye moom fa nga gane àddina du Bawol jaar nga feneen fu dul Bawol itam door a kii noonu nag ay njàmbur la 100% moom foofa rek foofa d'accord ñu ngi lay nuyu nag di la ziar maa ngi profité ci occasion oustaz c'est bon waaw maa ngi jégalu waaw c'est bon c'est très bon nuyu naa ko occasion bi rek di nuyu maître Djibi Diallo muy ñëw déglu jamono ji di suma xarit maître Djibi Diallo maa ngi lay nuyu di la béggee di la ziar xam naa ne problème bu am fii ci studio bi le ci ndekki li parce que xam naa ne fi ñuy mujjee dina doy waar maître Djibi Diallo du ñàkk Maodo Faye wala Mbacke Sylla kenn dina la ci soxla bu ko defee nga maître mooy kii rek avocat rek avocat la voilà moo tax ma ne dama koy prévenir waaw baax na bu coow jibee jël naa la ko moom dina mën a kii voilà dina mën a lijjanti jëkk naa koo jël bagage yi Djibi Diallo sax dama mënta àtte lu tax Diallo la sant ab pël kay du pël bi àtte séeréer foo ko mas a gis a pël bi àtte séeréer danga ko mas a gis neel maître Djibi Diallo man jëluma ko avocat maître Djibi Diallo oustaz Maodo Faye nee na bëggu la avocat bëgguma ko Diallo la sant waane Serigne Mbacke Sylla nee na moom jël na la avocat waaw mais man sant Diallo du ma àtte bu naka ngeen koy waxee bu xaw ma lan bañee xaw ma lan bu bañee lambaay nangu merci mais man sax maître El Hadj Diouf laa bëgg a jël avocat kii kon gannaaw oustaz nuyoo nga ba pare waaw pare naa waaw ñu seet neen nu def ndax léegi carte gi yàqu te xam nga raxasu Mbacke fu nit ñi génne du fa génne coow laay bañ maître El Hadj Diouf sama xarit la wax dëgg yàlla nañ bàyyi noonu mu sedd voilà jàmm na ñooy bëgguma mu indil leen benn problème de difficulté non Mbacke daa mën a yàqu Serigne Mbacke Sylla waaw nuyul Alaaji maa ngi lay nuyu bu baax Nicolas di nuyu maître Diallo moom mu nga tudd di nuyu kilifa yi ñuy déglu ñëpp di nuyu maître El Hadj Diouf itam waaw lan la non yàlla baax na yàlla bëri na sutura di la namm lool nag maître ñu ngi lay nuyu ak di lay yónnee ndoo respect taluma benn coow diggante kii ci studio bi la ak maître El Hadj Diouf
jàpp leen ci rek voilà. réew mi de neex na yii réew mi ko yebbu defar sa bopp nag. yow lay ndax maître bi fi mu ne du ñeexum ñebe de. man de kii man daal téye naa sama bopp. man daal maa ngi nuyu ñëpp daal. damaa gis ni nga kuule bi ma ko tuddee kay. wala man c'est pas problème avec Maodo Faye kaay ma wax la nag Maodo Faye xam nga nu muy doxal. yow xamoon nga sawnu kii boobu DJ Awadi ak Dugati Positive Black Soul. del daw coow yow del daw coow yow. yaa ngi fàttali ko del daw coow. bu baax xanaa du loolu nga nekk di def. moom loolu laa nekk très bien. mais comme Mbacke moom loolu neex na. waaw sawun bi moo ma yóbbu fu sori. del daw coow li dafa bon xamal ne baaxul ci yow dina tax ba say waajur dama na ñëpp di la soow ku ñëpp tufli nga tooy booy def loo xam wax loo xam boo tëddee nelaw. léegi nag nelaw googu dara am koy wax suuf naa nelaw noonu kooku moo ko daan téyel cat yi nelaw booba rab xewoon na waaw nga xam ne dañ naan xamul nga waxee ci woy bi nga ne koog nu muy def maanaam lu mu wax rek da koy waxaat daal da muy wax noonu nelaw bu ne boo tëddee nelaw mu ne ko nelaw del daw coow mu naan coow di ko kii noonu nga xam ne mooy téye cat yi noonu kooku lu mu doon def est-ce que xam nga Viviane la Viviane moo doon def yu sew yooyu ci suuf à l'époque déet Vivi nag kii na de Viviane du yàgg ku yàgg ndax man ba may xale booba la wi woyam woowee xaw ma congolong waaw congolong booba xale la moo tax Vivi nag du gone kenn de quand même congolong ko xuma lan ma ne congolong mooy lan nag yéeme na trop mais SMS nuyoo nga ba pare bu baax jërëjëf Serigne Mbacké Sylla SMS ak oustaz Maodo Faye ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax exactement 11h15 mbégte la ñuy am saa suñu xëyee di àndandoo ak yéen ci seen émission ndekki li émission nandite yi ànd ci sponsor yi naa dellu si léegi rawatina ak Orange Money ak xéwal yi moo indeeti Sonatel Orange sant leen gërëm leen boisson punch ndox waalo mu sell mile ak tàngal bége mi ñuy bége waane itam bokk na ci AME di agence bi nga xam ne moo yëngu ci wàllu économie énergie. Une fois n'est pas coutume, comme dirait Serigne Mbacké Sylla, nous démarrons avec la une de Sud Quotidien de ce lundi 9 mai 2022. Accord syndicat ministère de la Santé, consensus à géométrie variable. noonee la ko Sud Quotidien fësale ci xëyam teyam unam du jour muy maanaam li nga xam ne mooy wàllu état bi ak syndicat yi ni ñu trouvé ay accord ci wàllu santé. te ñu dippee ko à géométrie variable dinañ waxtaanee bu ci kanamee tuuti politique puisque moo fi mujjee ci wàllu actualité ak élection yi ñu jëm ci falum député ak yu ni mel laata ñu cee dikk puisque dama wax ci une Sud Quotidien accord état ak syndicat yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu santé sama xel dem ci justement santé ak coow li nga xam ne saa su ne day faral di jib yàggul dara ñu indi woon fi benn coow boo xam ne réseaux sociaux yëpp dañu offusqué wu ci ni nga xam ne noonu la yenn structure de santé yi di doxale ñu xëyati tey encore yeneen coow ci wàllu santé ak légèreté bi nga xam ne wàllu faj bi am na ko jamono yi ci yenn hôpitaux yi ak ñi ñu ko sañ a wax Oustaz Maodo Faye du ñu ne guléet waane jot na nag ñu gën a taxaw ci loolee. waaw xam nga loolu sax daanaka jaaroon na fi waaye mën nañ ci defaat waxtaan su tuuti rek xam nga Fatou Astou Soxna bële ca Louga nga xam ne atte bi sax normalement gannaaw suba la war a doon pour ñu wàccee verdict bi dafay benn élément rek ci élément yi maanaam bosam dafa fëng rek feeñ waaye at yi nu génn keroog rek am na ko wax fii ci benn lim ne lu mat juróom-ñaar fukki nit ak nangam ci at yi matugul lu matul ñetti at doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci xeet yu demee noonu maanaam ñàkkal man li ma jàpp mooy ab ku feebar doo ñëw ba hôpital ba pare di fa créer problème souvent bu problème amee ñi nga xam ne ñoo wér tey war a mën a gàttandu foofu la coow li amee dëgg moom bu jotee nañ ko wax rek ki wopp moom bëgg ku ko faj moom amul intérêt pour créer problème d'ailleurs kii xale bii nga xam ne dañu waxoon na faatu ne te faatuwul te kan ne moo bind affaire ba sax amul capacité wala xam-xamam yeggul foofa am na ku ne woon ca wet ga naan ko demal fu la neex c'est-à-dire que te moo xam médecin la moo xam sage-femme la comme mën a doon ñoom liggéey boobu ban koy dem di ko jànge dañoo waatoon bi ba amaa ñuy génn da ngay yëkkati sa loxo waat ne lii laay liggéeyee waat googee ñoom léegi salfaaña nañ ko teg ko fële ñoo ko def nag du ñëpp mais am na ci ñoo xam ne ñii ñoom seenub liggéey mooy formation école ba leen formé loolu la gouvernement bi war a xoolaat defaat rétrospective jaaraat ci gannaaw quelles sont les écoles de formation ici à Dakar yi nga xam ne ñooy waajal sage-femme yii ndawaan yii di génn te xamuñu moral xamuñu dara dañuy jekki-jekki di attaquer nit ñi loolooy dëgg syndicat yii nga xam ne gis nga li Sud Quotidien bind à géométrique variable c'est-à-dire que
mooy maanaam juboo goo xam ne gi jëmuñu benn mbedd tey dama nangul naa la lii waaye kenn nee na moo lànk ndax d'accordul ci lii kon juboo amul te loolu la titre bi di wax même bu fekkente ne gouvernement bi juboo na ak ñoom waa ànd gësëm am na beneen association bu nekk ci santé boo xam ne bi juboo la gouvernement bi te ñoom ñëpp di ay fajkat donc ce qui fait que donc problème bi nañ ko xool ca reen ba ñu dagg ko hôpitaux yi li ci xew waxuñu ko lii day doore feeñ mais nit ñi ban yàggee faatu ci hôpitaux yi kenn xamul kañ la waaw man loolu laa ci yokk ñu doy na waar jërëjëf Oustaz Maodo Faye précisé également ci une Sud Quotidien ba tey d'ailleurs ñu ngi def affaire du bébé déclaré mort à l'hôpital de Kaolack puisque mooy information bi fi mujjee l'aide infirmière placée en garde à vue loolu xam naa da ngeen topp xibaar yi yéen journalistes yi ba xool fu muy mujjee Serigne Mbacké Sylla ni ma ko waxee Oustaz Maodo Faye duñ ne guléet waane itam mu ngi bëgg a jéggi dayoo mi ngi bëgg a jéggi dayoo Nicolas xam naa sax loolu dañ ciy dolliwaat rek ca fañ ci tegoon suñu baaraam ndax bi yëf yi xewee Louga ak léegi defe naa li nit ñi wax ci wàllu hôpital yi moom bari na lool waaye loolu xew Louga génn ci presse bi dafay may fit léegi ak courage ñi nga xam ne dañoo am lu leen metti ñuy dem ci presse bi di ko wax muy gën di génn waaye yu mel noonu yàgg naa xew ci hôpital yi gis nga ni mu xewee foofu daal di xew ca Kaolack bu ëllëgee itam te ni mu doon doxee soppeekuwut mën naa continuer di mel noonu dafa fekk ne kay bu njëkk da doon am ba pare kii xas ba faatu ay maanaam say mbokk ne la dellul ci yàlla xam nga réew mi moom réewum jullit la ak ñu lay tàpp-tàppal bu ko defee ñu tàpp-tàppal la ne la dellul ci yàlla yàllaa ko dogaloon nga jàpp ne da ngay ñaaw ci xare bi ak loo mën di wax it du mujj fenn ba noppi itam presse bi xëy na nii ñu jëlee yëf yi léegi ba jege leen ba nga xam ne tey bu ma demee ci hôpital ba am lu ma naqari wala sama malade ñu sàggane ko su ma génnee tey bu subaa benn journal bindu ko ñu jël ko def ko actualité waxtaane ko demee wut noonu bu njëkk moo tax sax li ñu wax kooku ne ko demal fu la neex loolu dañ koy wax ci réew mi ci secteur yu bari man ngaa dem police tey am jafe-jafe ak kenn ñun la demal fu la neex man ngaa dem tribunal tey am looy lijjanti du sotti ñun la demal fu la neex man ngaa dem ci médecin bi itam di lijjanti da ñu ne la demal fu la neex parce que demal fu la neex gi li muy tegtale mooy amoo lu mën a justifier li ngay wax te da ngay doon wéet ci combat bi boo koy wax yow dong li ngay mujj mooy jooy ñu tàpp-tàppal la léegi nag gannaaw ku sa bët xonq boo demut ci presse bu mag bi ñu wax ko nga dem ci réseaux sociaux yi wala nga mën a def sa live waxal ko sa bopp mettit lu askan wi ànd ak yow jàpp naa ne loolu mën naa bokk ci liy régler lu bari waaye dana gën a mettiwaat itam ci ñi nga xam ne ñooy faj moo tax gën a góorgóorlu dana ci amu yoon jërëjëf Serigne Mbacké Sylla bu weesoo émotion bi ak fajkat yi parce que tamit bu ñu fàtte ne fajkat yooyee duñu ay japonais duñu ay chinois ay sénégalais lañu nekk ci réew mi de juddoo fi màggee fi donc bu ñu weesoo émotion bi est-ce que du au-delà de l'émotion c'est la société elle-même qui est voilà en fait fajkat yi jógewuñu lu dul ci société bi donc est-ce que comportement boobu dañ ko war a blâmer fajkat yi kese wala dafa nekk société bi de façon générale moo mel noonu waaw mais justement xam nga Sénégal ci boppam dafa nekk ci benn mbartal moo xam ne mii mbartal mi doy na waar trop c'est vrai que société bi mooy meññ ay doomam mel na garab gu am ay fleur léegi tóor-tóor yooyu la cay génn mu ngi ci taatu garab gi rek ba tey mais loolu itam aussi da ci am nag ñoo xam ne waroon nañ cee mën a mucc ndax ñoom fi ñu jaar xam nga ki am formation ki ak man mii xam nga ba ma demee ci ab di warante am médecin dañu maa war a noppil maanaam ki nga xam ne am na fu ñu ko jaarale ak lu société bi ñàng tàggat ko comme ki dem armée defal la formation ñoom ñu gën a yàggale formation ba médecin yi nag loolu moom ñoo ko moom 8 ans après bac juróom-ñetti at yàlla ak stage yi nga war a def bokkul ak nag ki nga xam ne dafa am BFEM bërki dem boo njaay di teg ci nangami at daal dem fee ñu formé ko daal ko jox aw këyit noo ko yow mën ngaa dem di piqûre mën ngaa dem nangam mais médecin yi ci seen bopp jàpp naa ne xëy na lii doye di gi moom damaa ragal ne xaar duñu ko def ndax tàggat gi leen tàggat léegi nag bu fekkente ne léegi société bi am na lu ay xotoñ yu ci nekk yoo xam ne tax na lii moo tax yi sewaan yi di am nga gis ko jox diplôme boo xam ne bi mérité wul diplôme bi wala ñu yóbbu ko ci hôpital boo xam ne recrutement boo xam ne bi yaama neex lay doon wala kii nanga ma naan hôpitaux yi tey jii ñi ngi naan ay recrutement yi dégg naa barki dem président de la république naan maire bi nangam recruté na dem ci hôpitaux yi am na ñu fa nekk ñu baree bari ñuy liggéey loo xam ne kenn xamul fu jógee am na ñoo xam dañ koo lijjanti cam langal teg leen fa loolu mooy société bi fi ñu toll ni xomag ak weñ gu xomag la goo xam ne gi fokk nu fomp ko defaraat ko ba mu gën a baax ñu tegaat ko ci raay bi te loolu nag mënta am tant que régime yi jóguñu fi man maa la ko wax sax mbaay bàcc rek bu gaa yi ñëwee mi ngi mel ne benn affaire tamit nga baal ma de mais en fait bu ñuy wax système bi dañ leen di dégg chaque fois ngeen wax système bi lan mooy système bi man bëgg naa ko xam de système bi mooy man maa yow ñoo leen fi teg di gaa yi fi ne mooy ku fa gaa yi ne woon ma jox la benn exemple lu gën a garaaw ci affaire bi waaw ku fi ne woon président avant Macky Sall Ablaye Wade ña ne woon ci Ablaye Wade téeméer yoo gis juróom-ñeent yëpp ñoo fi nekkat c'est-à-dire que maanaam bal bi mooy tourner léegi dama bëgg a wax lan naka la ñuy ràññee système bi système boobu ñuy faral mooy façon de gouverner bi ñuy def mooy système bi
fal ku la neex yaa ma neex ñu jox la kees nga lekk ko hôpitaux yi nekk fi benn matériel amuñu ko plateau technique yi vide ngay targawu ci ay centaines de milliards ci mbedd mi loolu la kenn xamul lu muy firi système boobu il faut ñu balee ko boobu mooy système bi waaw loolu doxalin bi waaw mooy doxalin boobu système ba mu fi nekkee yàgg na ay laa ilaha illallah moom kay daan ko noo maase système beeg Sénégal dañoo maase dañ ko mooñaale ca Senghor ba léegi xam nga problème bi parti socialiste fi njëkk a nekk non avant sax am na woon ay BDS ak yu demee noonu quoi IPS yooyu avant PS di juddu ay ñoom Lamine Gueye ñoom Dia Mamadou et cetera ban jàpp leen kii tëj leen mais ñooña seeni sët doo nga fi ne garab gi genn garab gi képp la il faut que nag mu am une nouvelle génération bu am yéene kon amaguñu nouvelle génération fu ñu koy jële di xay xanaa ñu bëgg jël te jëlagul waaye fii moom ñi fi nekk moom c'est des anciennes générations ici même de l'ancienne école. kon nag mas coono jeunesse sénégalaise Serigne Mbacké Sylla damaa mujj jaaxle sax ba pare tiit lool nag ndax it li sëñ Maodo di wax moom yëf yu yéeme la waaye neexut a dindi nag ndax daa mel ne ak garab la goo xam ne ñun car yi la ñuy gor te car bi ñu gor mooy jebbiwaat képp xam nga bu fekkee li ngay gor ay car la ak i xob moo la yitteel te yow da ngaa war ne di jët garab googu fàkk fa mu nekkoon tuuri ca àll ba jëmbat geneen garab li ngay saafara mën naa bañ a saafarawu moo tax léeg-léeg ñu ne baatu système bi maa ngi koy wax sax ci benn jotaay di wax ne système bi léeg-léeg sax ñu tudd ci politiciens yi donc te gën naa yaatu loolu système bi lim laal dafa bari système bi li ci parce que itam ak togg la goo xam ne bu noppee ku xeet gi xeeñ nga gis ci sa bopp rek dootoo bëggati mu jóge fi te ñi muy xeeñ mën naa bari lool ba nga xamante ne yow li ngay naqarlu lépp léeg-léeg doo wóoloogun ba xam waa ji daa séddoogu tam déet ndax système bi itam daa mooñoo noonu bari na ñu ko doon sikkal waaye bañ ca gisee seen bopp waxatuñ dara ni nga xamante ne suñ président yi ku faloogut da ngay am discours bu leer ak saw askan waaye boo faloo ba nekk nag directeur u système bi lépp nekk ci sa loxo sa discours day fulu ba nga xamante ne nga ne boo faloo looy nekk directeur u système waaw baat boobu ma gën a jege rek li ma bëgg a wax mooy njiitul système bi rek ku baat bi ma gën a jege rek boobu laay employé mooy daal ba nga xamante ne yow daal système bi daal sa loxo la nekk yaa ko contrôlé léegi parce que nag njiitu réew mi ci boppam mooy système bi waaw moom mooy guy gu mag gi léegi nag moom ci guy gu mag googu bi muy yéeg naan yéegal leen ma da doon wax naan guy gi ñi ci kaw baaxuñu nañ wàcc ma yéeg man su ma yéegee dinaa régler problème bi waaye ba mu yéegee ñi ko doon tong ñooñu lay geesuwaat ni leen yéen a comprendre li ci kaw ak ñoom à chaque fois seen discours mooy askan wi ñoom dañoo comprendre c'est-à-dire ñun xamuñu li xew dëgg-dëgg gis nga li sëñ Maodo di wax ci hôpital yi yeeg ak paj mi ngay wax léegi ne ñooñu médecins yi ci réew mi lañ dëkk c'est effectivement gis nga loolu nga fay dund man gisuma ci réew mi secteur booy dem te doo fa dund lu mel noonu c'est ça bu ma limoon mën naa di lim ba suba yoo xamante ne boo foofi dem rek xëy na ñii seen bos ni muy gën a fese mooy daa jëm ci wàllu wér-gi-yaram moom maanaam question dund ak dee la buñ defee lu ñu wër te def mu yomb metti day metti waaye foofi dem mbir fi dafa tàmbulee mel noonu léegi problème bi nag day tàmbulee ci hôpital boo dem léeg-léeg nga dem ci hôpital boo xam ne directeur u hôpital bi kiñ ne mooy directeur bi kooku mën naa bañ a am sax benn mérite pour nekk ko waaye xëy na politique wala loxo bu gudd moo ko teg nga ñëw foofu laay tàmbalee di yéeg nga ñëw ba ci ministère bi ci boppam ministre bi nga xam ne moo jiite wàllum paj mi doo xam kii ban mérite la am pour war a mën a jiite pajum réew mi bu fekkante tey ci njàng la wala tey ci góorgóorlu la wala tey ci xereñ la ci geneen fànn la koy am xam-xamam ci geneen fànn la jëm waaye déedéet comme mën ngaa politique yaa ngi gagné sa base politique am nga cër ci parti bi buñ daggee ngato bi dañ lay jox rek fi ñu jàpp ne yow foofu nga gën a mën a nekk féeg yaa ngi mën a seere loolu nag donc marché yi di jaar yoon ñi ci war a lekk di ci lekk ñoo war a gis seen bopp di gis seen bopp sab loxo gudd tey jii su ma xamante woon ak Ablaye Diouf Sarr bañ nekkub xarit wala ñu nekk doomi ndey Pablaye mii amum njàng te xam tuuti ma dem ca moom ne ko damaa bëgg mu dugg ci système bi bu dee Fatick la nekk bu subaa Pablaye mën naa xëy hôpital bu dee Kédougou la nekk bu subaa mën naa xëy moo xam day jaayi ticket wala day bale bu amee fitit ne mën na maa pikiir bu subaa mu tàmbalee pikiir léegi réew mu mel noonu kay ku fi wéer boo wéree yàllaa ci jàpp rek waaye da ngaa war a fa gis nga sax weñ ga ma nga bañee ca mbañaxaan nga gis nga man sama luy loolu oustaz mooy mbañaxaan mooy lan c'est quoi mbañaxaan xam nga li may wax moom ça c'est Mbacké ni mu lay poser non non mais c'est quoi mbañaxaan parce que nag sa olof yi dafa moo gën a xam li may wax moo gën a xam mbañaxaan yow xamul il faut que sóoraale ñun ci donc ci temps moderne lañ nekk oustaz yow temps moderne da nga cee bokk li ñuy waxee ngi ni yow Mbacké yow na may Mbacké da ngay xaru rek nga ne man booy non yow booy Dakar yow non man du ma booy Dakar rek non booy Cap Vert boy town la waaw boy town waaw moo gën a stylé quoi boy town moo ëpp caaj Nicolas boy town la mën naa bañ a comprendre waaye xam nga ne boy DK waaw boy DK City DK City yam ok nice non doo wax nice yes ngay wax après nga tekkil ñu mbañaxaan c'est quoi la mbañaxaan la hawla wala quwwata yow bàyyi mu ma gën a waaw bàyyi mu damaa bëgg a understand man mbañaxaan gi non damaa bëgg balaa ngay àggali waaw mbañaxaan mu nga bañee ca mbañaxaan waaw mooy damaa bëgg wax ne mbir mi ca reen bala nekk maanaam fam noo ko defee noo ko waxee dama ne weñ nga ma nga bañee ca mbañaxaan nga maanaam ca tëgg ba woon ca suuf fan ko doon defaree foofu la yi fi yàqoo ba pare
avant fer bi di nekk dara. Au début nag ci forgeron bi yàqu na. En fait, c'est le forgeron lui-même. C'est le forgeron lui-même balaa qui a fer cassé tout. Avant que muy nekk fer. ok moo tax la preuve man su ma doon chef. juum nga ci français bi ni nga ko waxee. waaw kii bàyyi Moussa. non damay kii. waaw mais loolu yaa ngi wax ne waaw au forgeron loolu voilà lan mooy léegi dafa nàkk rek. may ma forgeron mooy la. juum xam naa ko mooy tëgg bi yow itam. waaw jeex na man ni weñ ngaa nga bañ a ca mbañaxaan nga loolu waxee c'est une façon d'expliquer. voilà léegi nag man dama ne man su ma doon chef d'état aujourd'hui ministère de la santé médecin yi laa koy jox. man du ma tànn man secteur bu nekk gis nga bu doon enseignement supérieur un professeur bu nekk ci njàng mi laay jël jar na sax ma def appel d'offre. dafa mel ni ay jamono maa ngi fàttaliku. mais man du ma jékki-jékki rek fa mbàkk si la mii dem jox ko enseignement supérieur du ma ko def. fàttaliku ay jamono bu yàggul sax d'ailleurs docteur Eva Marie Coll Seck. nekkoon na fi ministre de la santé. gis nga bëri rafetlu woon liggéeyam mais gis nga bi mu nekkee tournée yi mu doon def. ndaw soosu noonu soxna soosu. liggéey bi ni mu ko maîtriser woon ak ni mu xamee woon xam nga nit d'accord politique lañ nekk. mais jox dara nag xam jox ko ku ko xam itam baax na ca tuuti. ndax day xam day doo ko mën a nax fenn. mais nag fi mu ne foofu maanaam sew-sew bi ci amit léeg-léeg itam secteurs yi fi mu ne jëlub jàmbur jox ko mooy gën a yomb ci moom nga jox ko ku bokk ak ñoom xam nga dañuy wàññeentee weex-weex. maanaam tey bu dee médecin la ne ñoom léeg-léeg mbokki médecin yeeg syndicat yeeg liggéeykat yi léeg-léeg li ñuy nangul ab politicien sax duñ ko nangul ku bokk ci ñoom. waaw d'accord xam nga loolu moom ci maanaam loolu ci coowal réew mi ak ni nit ñi bindoo la ndax koo fa mën a tege des na ko coow moom. waaw koo fa moom bu médecin bi ku dul médecin bi waaye nag jox ko koo xam ne kii moom lii mu xam ko rek man ko waaw mënu ko nax fenn moom ndax moom koo xam ne ki tey bu xoolee feebar nit sax yëkkati bët bi daal ne normalement il souffre de tel kooku boo ko joxee ministère bi nga xam ne mooy nekk ci wàllu wér-gu-yaram xaw ma ku koy nax wala lan moo koy bañ a kii waaye loolu moom pour nga jaar ko ca kaw lu jafe lay doon. léegi oustaz man ma am benn laaj rek. oui puisque ñu ngi ci mu wàllu état ak yu ni mel est-ce que laajul yenn liggéey yi. gannaaw bu ñu gënee taxaw ci formation bi bu baax a baax ñu gën ci xarañ. c'est ce qui est normal. ñu gën leen a dooleel maanaam suma xel dafa dem ci armée ñi nga xam ne dañuy sol tenue fajkat yi ñu leen di tuddee blouse blanche et cetera maanaam bu ñu leen formé ba ñu taxaw dëgg. mais ñu jox leen jumtukaay ya war ñoom itam pour que seen liggéey mën a taxaw. mais gis nga loolu. xanaa xamoon ni li ñuy wax priorité des priorités man mas naa fi wax benn journée. ay infrastructure baax na lool ay yoon baax na lool mais gis nga ñi yore sécurité nit ñi. police gendarmerie. paramilitaire bi. les forces de défense ñooñu dañ leen a waroon a mettre dans l'abri ba nga xam ne duñu soxla dara. man dama yenn saa yi damay rus par exemple dégg naa rek démb ci benn fait divers maa ngi koy lire rek tey ci suba. benn gendarme bu nekkoon ci benn tata. gis kuy tafu kenn mu dem xeex ak kooku. ba sax waa ju dóor ko ci bët ak yooyu mais gendarme rayante na ba jàpp ko ba yóbbu ko police. gendarme warut a dugg ci tata. maanaam dañ leen a war a mettre dans des conditions ba nga xam ne tey même le nouveau gendarme bii door a génn école war nañ ko waajal ba nga xam ne dans 2 ans mu mën a am oto c'est-à-dire que loolu lépp ci régime yi ni muy doxee la maanaam ki nga xam dafa yore sa kaaraange dana tax mu mën kenn laa waru ko exposé kenn waru ko te du soxla li nga yor waaw bu ñu amul moyen yi war tamit ça moo tax léeg-léeg ñun ñu naan tëli bi dañuy gerak dañuy naan waaye ñun ñi ñuy wax it bu ñu la waxoon li ñuy fayeeku nga yéemu ci yàlla jeex na policiers yi également dañ leen war a mettre même policier bi door a génn école war nañ koo jox dans 2 ans ay moyens même bu fekkente li ñuy jox politiciens yi ñu jox leen milliards yi def yooyu dafa leen ay prêts yoo xam ne mën nga ko étaler pendant 15 ans 20 ans jox leen oto jox leen ay mbir yoo xam dañuy gën a sawar ci liggéey bi mais ku génn rek nga sànni ko ci tali bii nangam ak mais policiers yi dañoo am loo xam ne dañ ko mérité comme ñi nga xam ne noonu la ko ministre yi amee loolu mooy problème yi nga xamee ne moo tax problème d'insécurité bi di gën a bari li ciy tàng sa xol mooy boo ne woon xaalis boobu dafay amut waaye tey li ñuy fay tey ñi ñu tuddee ay conseillers te xamoo ñi ngi conseiller am déet li ñu génnee nga xamante ne mi ngi jëm ci député dañ leen déglu sax waaw doo xam ba xam dañuy conseiller am déet xam nga fi mu ne mais est-ce que sax ñu ngi leen xam nga fi mu ne tey boo doon laaj tey président conseil yi dañoo bëri de boo laajoon président Macky Sall tey ci réew mi ngay laaj tey ñaata ministre conseiller la am ñu bari ci réew mi xamuñu ñaata ministre conseiller ñoo am ñu baree xamuñu président ñaata ministre conseiller la am ci biir loolu nga amaat au conseil territorial boobu nga xamante ne kenn xamul ñaata membre dafa nekk nga amaat conseil économique social maanaam ñi ma tudd yëpp baatu conseil da ciy am ba noppi président fu mu waxee wax loo xam ne askan wi ñetti fan loolu la ñuy débat ba nga naan président moom xanaa amul ñu koy conseiller bu waxee askan wi mu yilif mel ne ñoom président day wax ak meneen réew moo xam ne ñoom la yilif li ñu dund xamuñ ko ba pare nga ne am nga ay conseil di leen jox milliards réew mépp nag loolu kay Mbacké conseil yi dañoo bëri est-ce que président dina am jot ba di gisee conseil moo tax kon da koo jër woon bari gi da koo jër woon mais xam nga conseil gi baat bi la am na yeneen priorité donc conseil bu ñu matee ay 200 300 mais na ma wan na fi benn soxna bu yëngu ci wàllu politique du ma tudd turam na ma wan na ko fi ba ni mu ko dàqewaat gisantewul dégg te conseiller am la woon ñoom kañ ñu koy fàttali moom moo ko wax de toute façon corruption moom ci réew mi li ko fiy jëlee da cee bokk fexe ba ki ñu war a corrompre doylu
doylu gi nag jikko da koy def waaye nit it da nga koy jox lu ko doy man su ma toogee xëy suba am ay problème mu 2000 francs ba pare jàpp nit war koo bindal këyit mu dem fay 6000 te man maa jox 3000 francs bu fekkente ne amul dara lu fa des lu dul loolu mën nga koo jël léegi nag ñi ñaan dañ leen di corrompre ñu bari dañ leen a teg ci gis nga nit sax defe naa ci wàllu liggéey sax bu ñu liggéeyloo nit ci wàllu xaalis ni poste responsabilité liy jaar ci loxoom toll noonu la ak payooram di toll nga xam ne bu jëlee voilà bu jëlateelee dañ naan lim jël nangam ak nangam mais am na ci ñoo xam ne daanaka dañ leen a saraxe ci mbedd mi ñoom itam xam nga alkaati bu lay ñaan alkaati bu la arrêté war laa laaj pièce laaju la pièce ne la bàyyi fi lu ma ndékkee c'est-à-dire kooku doo xam kii lan la xëy nga bàyyee ko ci télévision te pourtant ñooñu ak jàngalekat yëpp kenn ku ne am nga mérite mais ñi yore sécurité bi lañ war a gën a xoolaat seen i mbir man loolu laa jàpp parce que nomination yi ma doon wax léegi ne médecins yi la ñu war a teg foofu le gis nga généraux yi nekk ci armée bi Macky Sall dafa def ba fay namee ab civil parce que xam na ni lii sécurité la da nga koy jox ku ko xam gendarmerie booy nommé chef gendarmerie nationale kooka ku nekk gendarme rek nga ko mën a teg donc il doit en être de même pour le secteur de la santé te am na fi biir médecins yi ñoo xam ne ñoo xam ne ñi sérieux nañu mën a liggéey bëgg réew mi demuñu fenn jàng wàllu médecine ba ne caraj waaye nag xëy na comme doo def politique tamit ñu teg la ne loolu tax nag réew mi di dox doy na waar am na solo jërëjëf oustaz Maodo Faye jërëjëf Serigne Mbacké Sylla fàttali mbokki auditeurs yi ak internautes yi rawatina ñu ngi en direct vidéo ci YouTube bi ngeen mën ñu fa seetaan ak déglu ñu ngi lire seeni contribution daa ci jëw léegi parce que am na contribution yu bëri yuy wadd ci chat bi en direct mu bu weesoo nag xam nga secteur santé moom liñ ci mën a wax bëri na lool ci wàllu insalubrité ci wàllu fajin bi ci wàllu accueil bi ci et cetera liñ ci mën a wax bëri na macha allah mais mu des loo xam ne ci wàllu humain la ma bëggoon taxaw foofu tuuti muy wàllu yërmande nag xam nga doo ko jàngee fenn je pense léegi nit ki da ngay am xolu yërmande wala nga bañ ko am mais du ñëpp am xolu yërmande di itam waaw xam nga sunu borom dafa am na mu mooñee nit ci boppam maanaam l'être humain am na waa ji bind benn téere wax ne l'élément le plus complexe c'est l'homme nit li gën a jafe xam ci àddina mooy nit dana baax wan lak mbon dana bon it wan lak mbaax ça dépend nag ci circonstances yi mu lay wone loolu nit itam da nga ñëw jàpp ne kii ku baax la fekk bu jëfee rek nga xeeb ko maanaam doomu aadama ci boppam waaye nag balil insaan ala nafsihi basir nit moom xam na boppam yow mën naa laa bañ a xam man nga maa bañ a xam waaye xam nga sa bopp man xam naa sama bopp moom nga tekki noonu waaw moom laa wax loolu moom laa wax léegi ne nit moom xam na boppam maanaam lu yendu ci nit ki moom xam na ko xam kee nag moo jafe ndax kee xam keneen ki moo jafe waaw moom moo jafe léeg-léeg doom ji nga jur sax nga maîtriser ko lu jafe lay doon dëgg la loolu suñu borom moo ne mooña nit léegi nag bu mooñ googu demee ba pare rek dafa am nag lu ñu tuddee nag pénc moom la ñu tuddee société société nag moom fokk ñaar am mu door a am muy ban ak ban mooy fi société bi loolu mooy suuf si pénc mi day am ba pare ay nit ñëw taxaw ca pénc ma ñooña nag léegi lu soppeeku ca société ba ñooma garab yi duñ ko soppi golo yi duñ ko soppi xaj yi duñ ko soppi nit mooy soppi milieu dëgg la waaw gis nga ab xaj boo ko doon yow fi ba yomal xiyam bay am xar moom da nga koy jox mu ngooñ rek yoonam newul ci jant bu soog bu jant bu xëy mais nit moom fi mu nekk nga ne xar boo ko doon kii yeew ba yomal xiyam nga yeew ko ba yomal xiyam ci gétt gi lay nekk foofu lay defee ay besoin moom na am ay ngooñam rek waaw kese moom xamul la xew ci biti c'est pas son problème li nit ñi def yoonam newu ci léegi nag ñun suñu bopp ñoo am problème ñun nag ñooy soppi le milieu et on se transforme en fonction du milieu par exemple xar bi de dana am ngooñam rek waaw moom yoonam le reste calculé xam nga bu koy wax nii da ngay xool ba mu yàgg ngay xalaat ba xam ndax ñun ay nit lañ kon wala ay xar lañ ndax li muy wax nii itam ñun façon boobu la ñuy def de ndax li xew mooy ku dem ba jekku yëf yét li ngay wax mooy man daal naa lijjantiku rek c'est-à-dire kenn ku nekk sa lijjantiku bopp moo la yitteel waaye li war a xew ëllëg yitteelu waaw sa yoon newu ci très bien donc léegi nag société boobu nag la fay soppeeku nit a koy def ci biir coppeeku yi nag ca la soxar di dikkee ca la mbaax di dikkee ñuy di dem ba mu yàgg maag Nicolas wala maag Mbacke si la ñu bokk benn dëkk njaarim bool ñu dem ba mu yàgg Mbacke ma koy dégg foo xam ne man mënu ma faa yegg ma ne Mbacke du dara te pourtant Mbacke dafa dara da ngaa añaan rek te fee Mbacke toog tey boo fa toogoon doo wax loolu teew Mbacke xamuloo ko dara dangaa sos donc abooy preuve bu la porté woon plainte it mbaa Nicolas doo ko indi lenn lu wér ne lii loolaa mais comme nag yéen a bokkoon koñ léegi nag soppeeku yi am ngay transformé wu muy tax Mbacke am jom ma am jom ñuy dem ba mu yàgg ñun ñooy soppi nag société bi Mbacke nekk enseignant man ma nekk xarakatu mat lu baax la mais façon waxin la rek waaw waxin la rek ma nekk leneen wala may jaay këriñ te loolu métier la ma dem ba mu yàgg man Mbacke baatam bii fa ma koy dégg ak fi Mbacke toll tey wala Nicolas mu ne moom Mbacke day dara dama añaan donc Mbacke dara la
léegi nag yooyu coxor yooyu nag moom pour nga xam ku ci nit lu jafe lay doon ndax ñaari nit sax bu ko amee du la ko woon jamono day xew rek mu jëf rek nga xam ne kii daa soxar am na solo oustaz Maodo Faye Serigne Mbacké Sylla xolu yërmande du lu ñuy inventé déedéet du lu ñuy inventé léeg-léeg jaar dana ko def ci nit am na koo xamante ne fi mu jaar ci ay metti jaar fa ci ay tumuranke moo koy defal mën na koo defal soxor mais mën na koo defal tam yërmande mën naa taxit léeg-léeg buy xalaat ku toll fi mu tolloon mu yërëm la ndax day xam coono bi ci nekkoon léeg-léeg nit toll fa jàpp ne askan wi dañ koo seetaan mu génn fa itam doon koo xamante ne day tourné jàkkaarloo ak ñoom mooy ñi nga xam ne lu ñu am dañuy jàpp ne maa ko yeyoo xam nga loolu système xaaruna la mooy innama utituhu ala ilmin indi li ma yàlla jox sama xam-xam la man ma wala baaboog li ma am maa ko liggéey maa ko xam ñu amut dañoo liggéey waaw ñu amut waaw fa baxa alayhi rek ba mu jeex xam nga yooyu meex noonu bu dugg ci yooyu baal sa yi ngay def nii di loore Nicolas xamul li nga làkk nii te lu garaaw la waaw lu garaaw nga wax yaa ngi wax yu garaaw ci émission bi yàlla nañu yàlla musal ci rube yaa ngi wax yu garaaw ci émission bi Nicolas rek rubewul de émission bi ñi fi rube bari na yoo xam ne yu garaaw la waaw léegi nag Nicolas yërmande jooju bu amee jàmm day am ci mpénc gis nga yërmande buñ koy wax ci ki ñu koy njëkk a séentoo mooy ki ëpp doole ki ëpp doole bu dee ci kër xam nga tey alxuraan da lay wax ne nit buy ñaanal ay waajuram day wax yàlla ne ko yàlla na nga yërëm sama waajur yi comme ni ñu ma yërëme woon bi ma nekkee xale c'est-à-dire loolu mooy kon li naturel te war a nekk mooy waajur moom day yërëm doom da koy yërëm parce que ñeewante gi mu koy ñeewante tuuti gi muy tuuti ci kanamam di jëm ci lu koy lor te du ko xam moo tax mu di ko yërëm am réew nag ki nga xam ne moom lañ fal mu jiite réew kooku dañ koy wax ne ko daa mel ne ci tubaab sax dañ koy wooyee waajuru réew mi mooy père de la nation nga xamante ne kon kooku léegi yërmande foofu la war a njëkke buñ falee nit ki mu nekk kilifa lu sa doole gën a bari sa yërmande gën a bari gis nga keroog xare Uhud bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam santee saxaaba yi menn mbir dañ teggi ko bañ gañe leen ci xare bi bi mu ñëwee tàpp-tàppal gi mu leen tàpp-tàppal ak ni mu leen dellu si moo tax bi ko yàlla di tagg yàlla da ko wax ne ko fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum xam nga yàlla aw turam da cee bokk turam yi rahmaan yàlla mooy aji yërëme ji waaye yërmadi jooju da koy sóob ci nit ba nga xam ne nit ki day am yërmande naturellement xam nga tey man tey jii bu fekkente ne mënaluma dara Maodo ba noppi toog naan dama koo yërëm yërmande ji amul sens ko koy ñee ko nga war a def mais ki yërëm mooy ki nga xam ne mën naa fayu ki nga xam ne mën naa na paaje président dem yëg ne réewam mii mu nekk ci réew mi am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer mu tëdd taal climatiseur mu koy upp du mën a nelaw climatiseur bi daa war a mel ci moom ne sawara gis nga bu génnee gën a belli ci xeet wi gën fee rafet ba ñëpp di ko ñee xamul responsabilité yi tegu ci loosam mais bu amee yërmande day yëg ne am na ñoo xam ne buñ añut buñ añee duñu reer te loolu man la ko yàlla di laaj ëllëg yowmal xiyaam am na solo xam nga yaa ngi tudd président waaw président la donte ni nga ko waxee mooy c'est le père de la nation mais man dama wax ci wàllu humainement parlant c'est-à-dire nit ki tiim feebar ku feebar maanaam yërmande bi foofee ci nit ki lay doon du lu ñuy maye du lu ñuy saraxe soit dafay nekk ci yow wala mu bañ a nekk ci yow effectivement mais loolu day dem ba ci formation yi ma doon wax léegi xam nga ki ñu formé war a nekk sage-femme ñi koy formé am na lu ñu ko jàngal ne ko malade bi bu ñëwee nii nga ko war a accueillir loolu yëpp ci école yi dañ leen koy jàngal de mais buñ tamee ba tàmbali jël fonction foofu la coppeeku dem loolu nag du malade bi du hôpital bi ci xoolul nit ki la Mbacke dafa wax lu am solo dafa wax ne nit ay jaar-jaaram dana ko tax a soxor dana ko tax a baax waaye am na nag ñoo xam ni ils sont méchants naturellement waaw loolu moom day am dafa ñoom dañoo soxor bu juree sax dañuy màtt añaan rek par nature ils sont méchants bañ nañ ko ba lu metti sax a leen di bégloo waaw maanaam li nga wax nii bu ñu ko fekkee woon dañ koy filmer di ko partager waaw am na ñoo xam ne boo ko envoyé vidéo bu nit di dund souffrance voilà xol bi day sedd ba da koy partager commentaire am na ñoo xam très bien am na ñoo xam ni tey il faut muy am lu metti ci nit ñuy bég day am ci kër yi day am ci société bi day am ci lieu de travail et tout ça am na ñoo xam ni par nature par essence ñoom il faut que am lu naqari dal x ñu doog a bég kooku nag nattu yàlla la du nattu yàlla astafurlah ndax loolu moom sax yàlla xanaa loolu seytaane gu laxasoog nit la di ko bajee ci xolam di ko def lu ay yu négatif te loolu nag bu ko rek yaay xoolaat sa bopp nag seet ba xam yow fii nga teg sa tànk xoolal penc mi ba xam noonu la ñuy doxalam déet am na benn defe naa ni Emmanuel Kant xam naa li na sama sëriñ si li ñu waxati waaw sa sëriñ la Emmanuel Kant nee na woon boo defee dara xam bëgg xam baax na am déet da nga naan si tout le monde faisait autant nga ne nu mu ko waxee Emmanuel Kant si tout le monde faisait autant nga ne noo ko tekkee boo bëggee def ba xam li ngay def baax na wala déet xoolal na yow li ngay def bu ko ñëpp doon def rek waaw mais loolu même bu ko Kant waxut lu fi nekk la xam nañ ko waaw man ci moom laa ko déggee pourquoi nga bëgg ñoo man boobu juddóogul ba ma koy wax boobu juddóogul non une fois pourquoi nga bëgg ñoo imposer mais parce que dama bëgg a illustrer samay wax dama ko bëgg a leeral waaw d'accord leeral lu tax leeral nga fiy tudd ay xaarun loolu waaw da nga doon leeral mais damay leeral rek waaw wax nga dëgg nag waaw voilà man moom damay jéem a démocrate quoi boo ma ko dóoree damay nangu daal oui ma volontaire
Ballot centre. waaw ballon centre. nañ dem rond central mu jeex tàkk. waaw centre waatal Nicolas. aywa kon jaajëf mbokki auditeurs yeeg mbokki internautes yi ñu ngi leen di santati di leen gërëmati ak di amati mbégte li des nag mooy ku ci nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis mais on espère vraiment que conditions yi ci fànn bu ne danañ ko améliorer ba yenn situation yi nga xam ne dafay daw yaram trop. ñu bañ di ci àgg donte lu mënta ñàkk faw mu am. parce que bu fàtte ne aussi suñu borom mooy dogal. mais nag luñ ci mën def ba saa su ne ñuy éviter yenn situation yi def naa mooy li gën te loolee autorité yi man li ma ci gën a metti Nicolas. waaw mooy ab xale nga dugal ko ci kees. keesu malaar te deewul muy loq-loqi te fekk deewul. te yow nee nga dee na. nullité boobu niveau de nullité boobu nan la ci nit di àggee. ku dee xanaa man mii nga xam ne xanaa man sax xanaa jàpp naa xanaa ko faat boo gisee war naa koo xam. wallaahi waaye nga ni fàttuwul. moo tax sànq ma ne oustaz bu weesoo émotion bi parce que xam nga ñun on est très émotif aussi dañuy jël benn mbir rek ci tàng bi ñu kii ko waaw mais dama bëgg aussi bu weesoo émotion boobu ñu xool éviter yenn genre situation. dans ce cas là il faut que le gouvernement prenne des sanctions. il faut que ñuy jël ay sanctions. en tout cas tiit de jot na moom. li ñuy yóbbu bañ agsi fii lu doy waar la. waaw lu doy waar la. li mënal suñ bopp defaluñ ko suñ bopp. jërëjëf Serigne Mbacké Sylla oustaz Maodo Faye direct chat bi ci YouTube bi bëri na réaction na ma ko waxee sànq Omar Dabay Thioune nee na mu ngi ñoo dégloo Mali ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waa Mali sénégalais nekk Bamako ak la wër Mali yëpp kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax émission nandite dëgg Awa Cissé moo bind loole from DK City kon Awa Cissé jërëjëfati ci chat bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm waa Angleterre England ñu ngi nuyu également Alié la tudd def na Alié Ba mu ngi noonu gis naa réaction am ci chat bi ñu ngi koy nuyu Ali Mohamed moom itam nee na nice moom mu ngi Maroc ñu ngi nuyu waa Maroc Fallou Silla moom Marseille la nekk Marseille ca France ñu ngi koy nuyu waa Marseille yëpp nuyu nañ leen waa Argentine Tafa Cissé ñu ngi gis réaction bi également il y a d'autres réactions beaucoup de réactions de la part de Sénégalais de l'extérieur surtout ñoom itam am seen i xalaat ak seen gis-gis ci waxtaan wi ndax ñoom it ci la ñu bokk donc ñu ngay gis seen réaction te kilifa yaa ngi koy liir kon ñu ngi leen di sant di gërëm ci participation yi ngeen di def ndax saa su ne kilifa yi ci lii la ñuy sukkandiku ngir mën a liir seen xalaat ak seen i gis-gis ngir mën cee taxaw bu baax a baax Orange Money xam ngeen ko Orange Money mooy bokk ci ñi gunge émission bu mag bi la di ndekki li émission nandite yi Orange Money mi nga xam ne dafa gënati jege sénégalais yi gannaaw bi nga xamee ni lépp dañu ko teggi ci wàllu jafe-jafe ci wàllu envoi ak retrait d'argent ba tax na sénégalais yi gën cee gis seen bopp Orange Money boomee nag nga xam ne lii tax sénégalais yi di ko gën a taamu mooy di nga bénéficier des tarifs d'envoi et de retrait les moins chers au Sénégal ça c'est un fait mais il y a le fait que également pour clients simplifiés il y a une facturation unique à l'envoi et ainsi qu'une gratuité de retrait une autonomie totale pour l'ouverture de compte le déplafonnement la modification ou la réinitialisation du code secret ou encore l'annulation d'une erreur de transfert day am des fois Mbacké Sylla bëggoon envoyé benn Orange Money oustaz Maodo Faye mu juum yónnee ko benn Nicolas Diop bu ko defee nag mu oustaz du noonu loolu daal wutal jëlal benn exemple li nga wax kon Mbacké Sylla dafa doon yónnee Orange Money Nicolas Diop mu juum faf ko yónnee oustaz Maodo Faye léegi xam nga yónnee Mbacké mu mun ma defal naa situation bu mel noonu xam nga kon Mbacké Sylla daf lay woo yow Maodo Faye nee la Maodo Nicolas laa doon Orange Money mais damaa juum looloo doon am yónnee waat ma suma kii looloo daan am léegi Orange Money nag dafa ne loolu xewi na léegi yow mii juum ci kii bi mën nga dugg ci téléphone u Maodo Faye ne coppeet sa xaalis récupérer ko yónnee ko Nicolas ma nga ko waroon yónnee te nga juumoon ci barki sul ay waaw loolu de baax na waaw loolu neex na loolu kay passé na baax na de loolu kay yow léegi lii rek la Nicolas doon misaal nga ne fi jàppe ko dëgg naan Mbacké yónnee ma ak non lii rek la doon misaal maa mos yónnee dara non waaw déet mais li ñu café nii mën na nekk dëgg waaw mais Maodo moom mën ngaa xëy bëgg maa yónnee Orange Money quand même juum Mbacké du mën a juum ci man ndax du ma yónnee Maodo moom doon na ma fi yónnee dara ci koor gi ma toog fii waaye yónnee bi def na 40 millions xam nga lu tax bu bindee numéro bi danaan ma waxaat ku ma dégg daal di dem jëli weeram yi fële ci rédaction bi naan la 77 damay bañ a juum de nga ne lan 77 ma dem ba ne envoyé na ma mu woowaat ma ñëw mu ne ma nga ne numéro bi lan la ma ne ko alaaji ne yow lii lan la nag 77 non mais waxal lu ci topp nga ne lu mujj man kay pare naa ci wax ji man kay fii ne jërëjëf Mbacké kay moom léegi man kay doon ma waxati dara caat yéeme na noppi naa ci jërëjëf kon Sonatel Orange mi nga xam ne bokk na ci sponsor leader yu ndekki li émission
nandite yi Sonatel Orange ñu am mbégte ci moom bu baax a baax agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME bokk ci sponsor yi itam ndoxu waalo tàngal bégee boisson punch ñoom ñëpp di gunge émission bu mag bi di ndekki li émission nandite yi li ñuy tëjee dañ koy tënk rek parce que suba dinañ ko gën a àggali mooy li mujjee mooy législative yi ñu jëm ak dépôt candidature yi li ci gën a am solo ci wàllu information mooy ñaari coalition yu mag yi ku ci nekk désigné nga defe naa lu ñu koy waxee sa tête de liste noonu la waaw Aminata Touré APR Ousmane Sonko pour Yewwi Askan Wi ak wàllu bu PDS waaw wàllu bu PDS moom ba ci fajar ñu ngi doon waxtaan ragal naan sax xëy na juboo nañu ndax ñoom dañoo bëgg ànd ak waa Yewwi bu keroogee nag lamb ji dana neex lool bu fekkente ne gëm nañ ko boo defa ndànk nag yuuxu mën naa jóge fu ñu ko foogewul bu fekkee gëm nañ ko te ñeme campagne bi ñeme dugg ci àll bi parce que gars yi souvent li leen di naxe mooy àll bi moom moo xaw a kii waaye yenn yi gars yi xaw a yeewu moom xaw nañoo këfin ce qui fait que suba danañ ci dikkaat mais assemblée bii ñu dëgmal kat mooy nekk 14e législature boo deful ndànk xar karam yi danañ wute lool waaw bu gars yi farluwul parce que Sénégal yi daa mel daa am fu ñu dëgmal waaw mais te ñuy wote ñu ngi ci d'accord mais wàllu bu ànd ak Yewwi ku ne wàllu ne PDS ku ne PDS ne Karim Wade parce que PDS bàyyiwul Karim Wade boobu ba léegi te koo wàcc léegi Ousmane Sonko Karim Wade loolu tamit coow la de non mais Karim Wade yi moom ci boppam na dem la jënti problème ak état bi loi bi ba pare ba setu yaramam xam nga tamit dëgg bu jotee nañ ko wax rek xam nga tamit ka ngay kaasal fee te yow ay loi yu fi nekk yoo xam ne nañ ko ràpp carte vote sax gars yi ne amu ko gars yi récupéré nañ ko xam nga kooku tam ak palam tamit sëñ bi xanaa falu kaddu nii rek waaye Karim moom bala ñuy wax ay mbiram nañ lijjanti seen digganteeg justice ak Macky Sall ba noppi lu ñu wax ju door ko waxaat kon loolu lijjantee guñ ko ba non léegi mi ngi na gadd gaddal suñu dafa toll foo xam ne sax Nicolas fi mu ne am fulla ci réew mi moom ku ko am dëgg-dëgg Karim Wade da nga ko du tudd ci média di ko wax waaw Karim ñun li ñu dund yoonam da cee nekkul PDS kat nee nañ Karim non loolu moom Karim jusqu'à la fin loolu moom waa PDS la concerné waaye ñun daal ku am fulla wax dëgg yàlla toog di coowal Karim mooy yaa ngi koy defaat ci bopp nit ñi di ko campagnal man awma ci problème waaye Karim gannaaw yàlla daa dogal bàyyam yor nguur gi jox ko lu ñu suñ bàyyi joxut mu yor asamaan seeg suuf si yor lépp bàyyam daanu ñu koy topp xëy tëj ko ci kaso bi Karim kenn déggul mu wax ñu bàyyi ko fi guddi loo xam ne askan wi xamuñu lu xew yóbbu ko Qatar mu tëdd ne cell Karim ab vidéo sax doo dégg buñ ne Karim a ko def wala wax jum wax ak sénégalais yi lu du envoyé message ñu toog fii di liggéeyal Karim Wade loolu moom ñun ku ñu gën a wayee di nag moom daanaka amatul moo tax léegi nañ fi ne ñu ko Karim te wax ak ñii fi nekk waaw élection yi nag moom xam naa ne élection yu toll fii bu daan am état mooy gën a jekk maanaam ñi féete ñoom ñooy gën a jekk gën a rëyi cummikaay waaye ni mu tëddee gun nii daa mel ne ñoom ñoo gën a féete jekkadi ndax Aminata Touré mi ñu jiital doy na ci preuve ak yeneen yoo xamante ne bu ñu ñëwaatee dañ gën a layal mais Karim daal rikk waaye nañ ko ci génnee waaw moom ma nga Qatar tëdd di naan saay nañ ko bàyyi mu naan ataayaam nga ne Karim fu mu nekk du Qatar la nekk di def lan di naan saay d'accord saay mooy ataaya rek waaw noonu la waaw bu dul noonu wax leen ma saay wala noonu la tey waaw ci yoon de noonu la waaw normalement yow sax xamoo saay yow doo ko naan yow bu foor bi café ngay naan xam naa ko sax damaa xamul lu Karim mu ngi fa waaw xam nga loolu c'est-à-dire li ko naar yi jëfandikoo lim nekk lu naar yi jëfandikoo lu bari moo tax ma ñambaas ko ci Nicolas itam xam nga topp nit ba mu sës baaxut fi mu ne da ngay waaru quoi ma kenn ko topp waaw léegi daal mbirum Karim nañ ko ci génnee te wax ak ñi fi ne bu ñu waxee ci Ousmane Sonko ñu xam ne dafa taxaw fii ci terrain bi di xeex ak nit ñi ñu koy sànnee xeer bu ñu waxee ci Idrissa Seck ñu xam ne dafay nekk malgré mburoog soow la waaye mi ngi fi ñu di ko dégg muy yëkkatee ka teg waaye ku fi nekkut buubi bagaasam dem jóge fi guddi te xamuñu lu xew ñu naan leer naag leerul nañ bàyyi ba mu ñëw leeral ko ñu door a wax ci moom am na solo en tout cas daañu ci ñëwaat puisque liste yi bu ñu ko confirmer ñu war a dem ci élection législative yi je pense que c'est en juillet ou en juillet 31 juillet voilà dinañ am temps dellu si waat ci laata campagne bi di ubbeeti waane itam coowal Barthélemy Diaz ak Macky Sall loolee itam beneen problème la daañu ci ñëwaat gën koo yaatal n'est-ce pas Oustaz Maodo Faye maa ngi lay sant bu baax. maa ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf amati na solo nag muy amee solo saa su ne n'est-ce pas Serigne Mbacké Sylla SMS jaajëf. wallaay ndeysaan jërëjëf yow nangoo nga ndogalu yàlla maa ngi bëgg yow baax a baax di bëgg ni nga nangoo ndax it loolu tawféex la ju yàlla defal nit merci beaucoup à bientôt wala à demain à demain moom la ñu wax wala à bientôt. à demain ak à bientôt yëpp benn la. ok à demain. jërëjëf merci SMS Serigne Mbacké Sylla merci Oustaz Maodo Faye merci à l'équipe digitale merci à l'équipe technique merci à vous de nous avoir suivis où que vous soyez à travers le monde merci c'est un plaisir pour nous de vous servir de vous accompagner tous les matins vous avez fait le choix de la différence vous avez bien fait merci aux sponsors di leen jaajëfal bu baax a baax di leen souhaiter bonne journée bon appétit n'oubliez jamais visez la lune à demain. tàngal bégee ak si setam yii punch ndox mu sell mii di Waalo Orange ak AME ñoo ngi leen doon may seen émission ndekki li